ci liggéey bi dafa am lu ma seetlu ci mbir mi faaw gaa yi bàyyi ñéeg ak it kenn ku nekk ñu xam ne projet bi moo ñu tax a jóg suñuy jukko bokkut man Ndiaye Touba mën na maa neex wala Lamine Daaru soof ma wala keneen ak keneen ak keneen wala tey ku mel ni Birame Souleye neex ma wala neexuma leneen la mais su fekkee ne Birame Souleye mi ngi ci ministère biñ ko tabb dama nekk ak benn mbokk ñuy waxtaan keroog mu ne Birame Souleye sax moom neexut a jot na ma ne ko nag Birame Souleye bu neexoon a jot rek mooy liggéey ministère bi gën a compliqué ci ministère yi moom lañ ko dénk. mu ne ma non waaw waaye nag ma ne ko waaye dara ma ne ko fekk ñi ngi def li ñu war a def ma ne ko beneen bi ñun Pastef ñun ñoo tànn utuñu ay leader yu nekk ci gox bi nekk ci gox bi nekk ci gox ji ñooñu au lieu ñu nekk respecté seen poste ministériel yi wala seen poste direction yi de direction yi wala yu demee noonu mais nañu nekk ci li ñuy liggéey focus ci ba noppi leneen la ca des nag su desee ci waxtu yi ñu mën a def ci propagande politique wala ñaax nit ñi wala leneen ak leneen ak leneen mais ñun feek ñoom ñi ngi ci ñun loolu daf ñu war a doy yeneen yi ci des yow nga nekk fa nga nekk bu dee yaa nekk ak moom Thiès nga def la nga war a def parce que buñ jaawale parti bi ak république bi parti bi moyen la pour accéder à la magistrature suprême ginnaaw bu ñu fa yeggee def liy liggéeyal Sénégal ba nga xam ne li ëpp ci sénégalais yi saa yi ñu dematee ca mbañ gàcce ya suñuy wét ñun la ñuy wéttal mooy bu ñu demee ci élection loolu moo war a tax parce que boo mën nga wax discours bi neex waxu dëgg joxe ay garantie ba ñu jox la réew mi mais lay tax ñu dénkaat la ci say njuréef lay aju maanaam résultat yi nga def muy Birame Souleye def li mu war a def ci yëpp ci ministère de l'énergie mine ak yu demee noonu ka nga xam ne mooy Yankhoba Diémé def ko ci yaale ji ka nga xam ne tey mooy Serigne Gueye Diop def ko ci ministre bu ci nekk def ko ci DG bu nekk def ko ci loolu mooy tax ñu wóoluwaat ko beneen bi muy ci kaawu DG yu bëri man bu ma neexee xam nga dama bëgg ñuy dissocier nit ki nga fonk ki nga bëgg ak leneen gis naa sax sama mbokk ma Penda Cissé ay nit parce que benn lu mu wax ne dafa respecté Aïssata Tall Sall ndax ci lii ak laa ak mën a nangam ñu naan ko non bu leen nag déedéet man wax naa ko démb gis nga Me El Hadji Diouf mii démb maa ngi koy wax ci sama yàlla dafa dogal sama xol bi Me El Hadji Diouf dama ko ci ëmbal cofeel pourtant d'accord ma ak moom ci lu bari d'accord ma ci ak moom démb rek wax naa ko mais teew démb bi may tax dama ne ku ko fonk laa waaye manque de dynamisme bi nekk ci biir ci biiram muy defoon na ko ci jamonoy Ibrahima Abou Khalil muy Bibo Bourgi ak tey démb mu defaat ko ci jàkkaarloog Azura ca kàddu ya ñuy seq ak yu demee noonu man ma di ci teg bët loolu dama ne ko da ngay am njaboot pourtant dama ko fonk xaw ma lu tax Me El Hadji Diouf daf ma neex loolu mënuma ko dindi ci sama bopp bañuma ko comme noonu te wax naa ko wax ko ñeneen loolu man la te pourtant li muy def su ma ci àndut saa su nekk maa ngi koy ŋàññi noonu la mën a amee koo xam ne mi ngi ci parti bi nga xam ne au contraire neexuma mais li muy def parce que mi ngi koy def mi ngi koy liggéey muy mel ni kaawu Fadilou Keita man dama d'accord ak Ndiaye Touba le fait que mu wax ak moom loolu xaj na wax ji ëpp na mais it Fadilou Keita mooy ki ko njëkkee man tey Fadilou Keita man dama jàpp ne dafa dangiral mais lu mu yàq ci li muy def mais noonu ma jàppee ne dafa dangiral wala xaj na nangam ak yu demee noonu mais noonu laa koy nangoole mën a liggéeyam ak teg li muy teg ci yoon mënul communiquer xamul réew mi mën naa ko wax parce que bi mu taxawee tey bay wax yenn kii da ngay xam ne nit kii dese naa peeg réew mi te loolu mën naa ñëw mais bu mu tee qualité bi nekk ci moom te nga xam ne nag loolu la waa réew mi gën a soxla ci nit ñi que ay nit yuy mën a sañsee wax ju neex wala nangam ak yu demee noonu mooy liggéey bi ma nga ca mais moom it su amee mbir mu am mu jël ko di wax bay wax ku mu jëndal Jakarta à 500 000 francs xaw ma sax ma naan Jakarta sax moto à 500 000 francs moto 500 000 francs de man lu mu mën laa xamut wala ndax dana ami kayit wala nangam wax jooju nit mën na ci bañ a ànd ak moom mais mu wax ak moom ci wax ju tey danaa ci d'accord parce que nga xam ne kat ki ngay waxal nii sa camarade de parti la mën naa bañ a d'accord ak moom mais man dama bëgg rek kenn ku nekk ñu respecteel ko li nga xam ne moom la xarit mën nga koo am biir APR man Saa Wolof kenn du ma tànnal samay xarit am naa ko ci parti bi mais man am naa ko feneen Thierno Bocoum ma ngi nii sama waay la pourtant barki bu yàggul dara
bañ ko jee déggante kii ne mais toog naa ci plateau ñu laaj moom ma wax ci moom xañ nañ ñu daggal ko mbir mi daf ma woowaat expliqué ma ne ko loolu nag wàññiwul dara ci cofeel gi ma am ak yow mais lii mooy sama gis-gis après on avance duñu ay noonu kaaw Azoura dafa ñëw man damaa nangul ñi d'accord rek Azoura man ci laa bokk parce que dama jàpp ne saaga yëfi ku faible la kooko defit ki gën a bon ci àdduna wala man Macky Sall damaa gëm ne moo yées ci Sénégal mais noonu laa ko nangulee mu am àq ci dëkk bi man tey man na maa mere Macky Sall saaga ko mais bu ma ko saagaa naa pare conséquences yi topp ci saaga yi naa ko pare assumer loolu mooy dëgg boo demee ci justice bu justice dee doxal yoon fii ak fii ak fii dañ la war a punir bu fekkee ne ci saaga yi la tax ngay saaga nit ki wala nga tooñ nit ki parce que loolu ak xam la léegi nag bu fekkee ne ngaa am ay circonstances aggravantes wala contraire yoo xam ne si circonstances atténuantes nga am ñu nekk kii kat am kannas la am na loo xam ne xoqatal nañ ko ba mu jeexital ci doxinam ak waxinam comme niñ ko natte ci Azoura loolu justice moo koy décider lan moo tax justice da décider ko justice rek mënu ko defal boppam dafay sàkku ci médecin assermenté mu def ko moo tax bi mu ñëwee ndaw si xool kayit yi juge bi mënut a def lu may mën koo bàyyi neggandiku ba bisu procès ba parce que xam nañ ne mën na cee yokk leneen ak leneen ak leneen Kairé mi amul loolu ñu yóbbu ko bi coow li bare damaa njëkk a wax ne Azoura reyul nit jaayul drogue infraction bi gën a woyof ci infraction yi ñi xam ci réew mi laa jàpp ne moom la def muy loolu mooy bu demee ba cay tëdd mën naa yées lam cay tëdd mën naa yées sax ñetti weer kaso sursis rawatina loolu nga def muy njuumte ki nga ko jëme man bu ma doon saaga man danaa saaga Macky mais bu ma saaga woon Macky man bañ di may yóbbu kaso ba ma cay tëdd du ma ko récc dama koy tëdd dignement parce que dama naan damaa saaga ku mel ni Macky Sall pour ne pas dire que nit ñi dañoo war a saaga Macky Sall foofu laay waxe mais bi jàppale jotee fuñ dëgg ñay jàppale Azoura danañ na ma masa parce que avant dara li ma koy bëgg ci sama xol mu di ma neex doon waaju ma neex noonu laa ñàkk a ànd ci doxalinam te dama koy te moom xam na ko te saa yi ñu gisee noonu lay demee yenn saa yi coow li dina bëri yow bañ maa moytu rek daal di tëkku ma ne ko yow doo dara nga naan boo ma jegee nang waaye yow toppal fële nang affaire yi kon loolu mooy nit gis nga relation nit ñi nañu gën a defaraat suñu kii réew mi ñu seq bokk ku ne di jël yéene ju rafet kenn ku nekk tamit di ut a xool li gën a rafet ci sa morom di ko jël dama toog benn waay boobu dañuy waxtaan sama benn rakk mu ne ma lu bëri dama ciy d'accord ak mais saa yu nekk boo waxee ci Cheikh Omar Diagne ma ne ko non Cheikh Omar Diagne man yaa 4 ans ni nga mel ci moom maa la raw mais bu ma mu ngi mel ni kaawu aaraw na ña dama koy doon déglu ci géopolitique mondiale ak leneen li nga xam ne xaw ma ko mais boo ñëwee ci Afrique gi nga xam ne man xam naa ko du lu ma nit di wax wala Sénégal gi nga wax ci lu dul dëgg dinaa jëlaat li nga mosoon a wax jël ko teg am ci foo xam ne daf ci wax loo xam ne nii du dëgg ma jël li ma d'accord ak moom foofu te nit ñëpp dañoo jëlandoo li mu waxandoo yëpp sànni ma jël li ma d'accord ak moom fi nga xam ne dama ko gis mu ko fay def pour faire mal war a nier l'histoire wolof wala ci li nga xamee ne tey moo am te loolu di programme bu yàgg ma xam ne kii jeu bii lay jël wala nangam ma taxaw jël kàddu ya ma neex man pour teg ko pour nit ñi mu attirer seen attention kaaw Faa Aydara barki démb dama dajeeg yaay Fatima ci benn marché bu ma leen boo xam ne am naa ko feneen di leen ko sax jox mais bi mu ñëwee di ko évoqué dama ne ko boo ñemee di défendre Faa wax ko ci kaw après man ci laa lay tontu fii beneen liggéey moo ñu fi indi biñ paree dama ne leen man dama jiite sàmm sunu mbatit préserver nos valeurs culturelles gis nga lii Faa Aydara wax wala Cheikh Omar wax ko ci mbatit mi bu ko ci Ousmane Sonko waxoon wala keneen ak keneen ak keneen la même réaction laay am parce que loolu dafa bokk ci man loolu dafa bokk sax ci li tax ma bokk ci projet bi gis Ousmane Sonko muy défendre maanaam mu taxaw suñu mbattitum nit ku ñuul Ousmane Sonko teg ko ca kaw gëm suñu ay valeurs ancestrales yi ci gën a am solo mu jël ko te loolu sax bokk na ci jom ji muy taxee loolu sax tax na waa ji neex ma kon waxin la kon bu nit ñëwee bëgg koo màbb ak loo ma woo man loolu berelu ma ko sëriñ baag ku ko fi mën a wax fii am na sëriñ boo xam ne fii ci suñu mbootaayu wax wala fa xam ne am na suñ téere yoo xam ne subventionné na ko bi ñuy tiiree kiiwu sëñ Muntaxa bi ñu doon def al Muntaxa wal fajiri
mu am benn passage buñ ko jox mu ne sëñ bi yëfi wolof yi sax du ko def mais dama taxaw ne ko da nga ñu wax lan mooy yëfi wolof yi ay nit naa ma dindi ko suñ téere yi nangam ma ne leen question de principe la bi ko Ibrahima Aïdara di def ab sëriñ la moom it Ibrahima Aïdara te dañoo jàkkaarloog moom te da ngeen ma cee encouragé kon du tey kii day sant Mbàkke tax ma wax ci lii te li ma ci wax sax jàpp naa ne aayu ngeen bëgg ma dara laa retiré wut man foofu laa ne kon loolu ce n'est rien de méchant comme ni ngeen koy waxee du ak jóg di xoqatal nit wala nangam c'est des valeurs la principe la yoo xam ne du ma ci ànd ak nit moo tax sama doomu baay Maps Mapenda Cissé fi nga teg sa loxo Aïssata Tall Sall noonu nga mel ci moom man noonu laa mel ci moom am na ñoo xam ne noonu lañ meloon ci Ismaïla Madior Fall mais du ma ko kii parce que ku am xam-xam man ma naan ku am xam-xam la moom Aïssata Tall Sall waaye jubut xam-xam bi macha allah ne leen même actrice la nit ki bu mënee dara gis nga lëg nga nangul ko guddaayu noppam wàññiwut loolu dara day tax sax leneen li ngay dindi ci moom ëllëg ñu xam ne yow ku crédible nga te naaw féq rek mooy def yenn yi maanaam daal bëgguma la ba lépp looy def lu baax wala lu am njariñ sax ma ne baaxut kooku am naaw féq la waaye naaw féq it mooy nekk ci mbirit damaa bëgg kii ba lu mu wax donte ne dafa juum ma encouragé man Ousmane Sonko bi mu ne Madiambal Diagne ne ko fen ba ñuul damaa bind ne d'accord ma ci ñuulaay leneen la te loolu la ñu def nit ku ñuul lan lay xasee ci ñuulaay faaw nit ñi jéem a nekk nit ñu xam ne Sénégal ñoo ko bokk xam ne duñu ay noon ak nangam na ku tooñ askan wi nag nañu jàkkaarloog yow bañ xam ne jàkkaarloo nañoo ak yow buñ desee nag wéyal suñu nit fexee bokk ndey ak baay jàppante yàlla na yàlla wàccee jàmm ci réew mi defal ko ñëpp waaw te gars yi sàcc alalu réew mi suñ borom dimbale ñu bañ teg leen ci yoon indi ko indi alal ji def ko ci réew ba pare punir leen ba ñi nga xam ne ñi ngi exercer seen fukki xel dootul